ayca mbokk yi Gora Sock génn na kon mi ngi noonu ñii nga yor ay nen Ousseynou Laye ngi noonu sëñ Modou ngi noonu ak Abdou Ndiaye mi ngi noonu rango caxat rango benn sër bi nga xamante bi nii xamee nañ ko ci làmb moom la Eumeu Sène soloon revanche ba contre Gris Bordeaux gis nga loolu ñu ko tiimal moo di inde ba pare sotti ca galaaj mu wàcc moom Gora Sock Talfa ngi noonu géemeer wi nijaayam da lay xëpp galaaj nijaayam jox na ko mu naan benn ñaar ñett xëpp ko kooku mooy géemeer bi waaw nijaay de mooy baay Gora am na lu mu joxe sotti waat nañ ko leneen ndeysaan Gora Sock mbër bu yaru la nag cey yàlla Talfa ngi noonu am na leneen lu mu yëkkate waat di ko jox kon mën na Gora Sock génn fii ci këram Cambérène war a dem arène nationale bu Pikine ñun ñoo ngi jógee Diamaguène ana Galso 94 noo gisee Gora Sock ana Moustapha Ndiaye le grand éleveur fële ca Touba ñaari pënë maa ngi koy siyaare bu baax a baax Gora nee na da koy rendi ani waa diaspora bi Abdou Tall bu xarañ loo foo féete wala Abdou Tall bu mbay guy gi Gora Sock a ngi nii oto yaa ngay klaxonné Talfa ngi noonu am na lum ko ràng cey nijaay ak jarbaat nijaay ay baay ndeysaan yan ba diis na fii ci Parcelles waaye diis na fële ca Diamaguène nde boo ñëwee fii coow li bari na genre ñi mel ni man rek Gora bu yeboo nga góorgóorlu ndax xale baa ngi ñëw waaye Gora Sock da leen ko yombalal dana leen man bu dee carrière benn réussite mooy am yàlla na ko sama jarbaat réussite man ma toog loolu nag borom xel bu rafet a ko man waaye fële ca Diamaguène dem naa fa fekk fa tarkindaa yëpp ñu ne ma Modou Anta tey suñu xol neexut parce que dafa am ñaar ñoo xamante bi ni dañ leen daa gis gisatul leen ku ci mel ni Gabu yàlla na ko yàlla xare àjjana te yeexuñu ak mboolem jullit bu mu fa fekk waaye ku ci mel ni Serif Seexu Maama Lamine nga xam ne caabi da koo féete ginnaaw muy Baay Faal bi di nit ku baax daje nañ benn tali man ak moom ba tàyyi mu nekk nit ku baax ndeysaan nekk suma xarit moom tamit yàlla na ko yàlla génne ak jàmm Gora Sock a ngi noonu génne waat na ay soow ma ngi koy saraxe gis naa fi saraxe Petit Cola gis naa fi saraxe sondeel gis naa fi saraxe soow gis naa fi saraxe guro gis naa fi saraxe suukar macha allah Gora Sock a ngi noonu Abdou Ndiaye lu mu yor ci mbuus bu zone bi noonu ab sarax la moom tamit mi ngi noonu Talfa te di saraxe Ousseynou Laye moom tamit di am lu muy joxe ña ngay def sarax ya ndànk-ndànk aada booy ba wala ngi noonu génn na Gora Sock a ngi noonu léegi wure wa dem këng waxi mag dem dañ taali bàgg war mbaam lu waay doon jaay léegi mu yemb wallaay ndeysaan ma ngay def sarax ya ba tey gars yi di leen wax ne leen abonné leen ci Gaston Production abonné nag ñi ko xamul mooy fin bës rouge bi rek fin def rouge bi bind fi abonné foofu rek ngay bës cloche de notification bi après nga bës tout ci kaw bu ko defee ngay am vidéo yi en temps réel ci Gaston Production saa bu duggee nga koy man di gis abonné leen abonné mi ngi mel ni ku liggéey ba wàcc nga ne ko waaw góor day yokk jom góor day tax góor nekk jàmbaar kon mbokk yi abonné leen ci Gaston Production seen ba mag bi yaakaar naa ne ñu ngi waaj le 1er janvier Modou Xarañ Lo ak Boy Niang waaye ñu ngi waaj mois de février ci kalaaf bi diggante Njaay Tine Caatu Yaraax Caatu Yoof Gàmmu Gay numéro 2
waaye beneen poule B bi nag yaakaar naa ne général Malika dafa génn góoraa ngi noonu yor na ginaar kan la koy sarax saraxe na ko général Malika nag li tax mu génn mooy dafa am benn blessure dem na faji ko topp ko nag ci lu ñu jot comme information faj na ko mais dañ na ko mois de janvier lay wér te club bi nag février lay commencé mënoo gaañu wér janvier entraîné ci diggante bi c'est impossible loolu moo tax ci ngor ci yar ak ci teggin ak ci njub avance bi ñu ko joxoon général Malika delloo na ko loolu nag mbër bu goree rek moo ko man information bi nag ci promoteur bi laa ko déggee waaw wala ñu naan moo de anta li nga wax comme darago yi dañoo gaaw kon mbokk yi looloo tax général Malika bokkatul ci poule boobu mbul la woon déggal ma naan mbul man bëgg naa mbul de cey man ak mbul daa mel ne damaa liggéey Doudou Sané la woon ak Boy Jaxaaw Njaga Doole ak général Malika mbokk yi léegi général Malika génn na kon kan ngeen fay dugal maa leen koy laaj góor a dar na bët yi de lu nekk ci bët yi tàllal na loxo ya day ñaan ñaan na tufli na mi noonu ma ngay raxasu ca siwo ba galax ndiku sotti ca galax ndiku a sotti ca mbër a salte sel mu ca sotti ko cey mbër noo ko seexlu mënta bëre barke moom sarafal seet ku seexlu mënta bëre laa ilaaha illallah fëgg na dënn ba nee na man la fëgg na dënn ba nee na lan la doole nee na doole Abdou Ndiaye nga koy deey rakk jala ñoo bokk ndey ak baay Talfa seen jarbaat jàkkaarloog ñoom góoraa ngi noonu am na lu muy wax fas ga lay génne tàllal na loxo ya ma ngay ñaan tufli na dugg ci oto bee ko dese moom góor a soog day toj nen tàcc yàq na cuuj mënoon na ko omelette Abdou Ndiaye nee na xàll leen mënoon na ko omelette may ci Mama Lamine wala mu may ci Talfa wala mu may ci Ousseynou Laay wala mu may ci sëñ Modou yaay Talfa ngi noonu magu góor a soog la kooku mooy yaay Talfa di mag ci góor a soog ñoo bokk ndey ak baay wallaay ndeysaan deret du fen loolu la olof yi wax ne mbokk ndey koy jur góor a pareegul mbokk yi continuer leen di abonné ci Gaston Production samp na béjjënu kooba ba mbokk yi champion baa ngi noonu moo bëreewoon ak Cobra moo bëreewoon ak mobile 2 mbokkam ndeyam Aliou Darame ña ngay ñaan moo bëreewoon ak mobile 2 moo bëreewoon ak ma Paul moo bëreewoon ak Batissa moo bëreewoon ak ñaari Tyson moo bëreewoon ak Baye Mandione ndeysaan moo bëreewoon ak laay soppi wala laay coppet moo bëreewoon ak Jokkel bu Fatick champion moo bëreewoon ak Tassa Yaram moom Gora Sock champion baa ngi noonu moo bëreewoon ak Fils de Balla bëreeg Tyson 2 champion baa ngi noonu moom Gora Sock ndaanaan la ci wàllu bëri toj na mbapat toj na arène moom Gora Sock mi ngi noonu rendi na am na lu muy jeex ca suuf def na ko ca béjjën ba fas ba lay xëcc noonu pour seere ko ci triceps bi sëñ Modou ngi noonu di wax ak moom wër na fëgg na dënn wa fëgg na oto bi nee na daa am doole mbokk yi góoraa ngi noonu kon départ na fii ci këram ci Cambérène fas yéene dugg ci oto bi dem arène nationale bu Pikine moom Gora Sock champion bi mi ngi noonu